démb Sëriñ Tuubaa ñëwaat na fi dugg ci sama jëmm ji ma dugg ci jëmmam ni ma nag jamono ji may wax ak yow sama digg ak Sëriñ Tuubaa amatul intermédiaire Baye Ass Beye góor yàlla rumbux mu ma wax loola. Baye Ass Beye góor yàlla mooy kan ak fan laa ko jëlee fan laa ko fekk ak ci lu nekkoon ak lan moo ko may cëram buri ba ak mujjug dundam it ci la nekkoon ak lan la ma mujjee wax ci mujjug dundam nga xam ni suñu borom damaa booleeg moom daanaka ci mujjug dundam bien vrai que sax daanaka bokk na ci ñi ma yar ndax def na ma ëpp lu ma ñeent fukki at yoo xam ne sama place waajuru góor foofu la daan toog daan nas ay kurus waaye Baye day jëmm joo xam ni dafa bokk ci gur yàlla yu mag yi nga xam ni amaana seenu askan leen umpale doon jëmm joo xam ni gannaaw ba nga xamante ni si mbiram feeñ ci Sénégal gépp ba ñëpp jot ci moom ci jëmmam moom Baye Ass Beye góor yàlla moo ma xamal ni ma sëriñ bee ma nëbboon rek waaye feeñal ma day doog a jot waaw ni ma sëriñ bee ma nëbboon rek waaye feeñal ma day doog a jot nga xam ni bi ma defee moom vidéo ak ji ma njëkkee def ak moom vidéo jëmm ji ñoo Cheikh Issa Diouk te ñoo dajewoon ci barab bi kër mu jëm mu ni xamal na ma ni ma ci bés boobu sama atelier sama place la njëkk a jaar ba mu fa jaaree xamal ko ni ko jigéenu uuru ay ne dañoo ñëw pour jël si ma sama soxna uuru ay ne yi waaw waaye si la karam Mbàkke moo ma ñaan mu def waaye mu du dafay dem nga xam ne moom xamoon naa ni moom day dem moom Baye Ass góor yàlla nga xam ni ba tey Cheikh la karam doomu Cheikh Daat wax na ko ci dëj ba en 2020 la leen waxoon ni Sëriñ Tuubaa damaa yokk juróom-ñaari at waaye daa bëri doo ko fi toog fa am faa wàññi Cheikh la karam moo ko ñaan ba mu toogaat nga xam ni jëmm la joo xam ni man sama jëy bopp sama mag yi nga xam almaxtaar xamal na ma ni ma bi Baye Ass di toog di ko wax naan ko dinaa rombu tànk mu war dem sawara may jël ay wedd jërëjëf Sëriñ Tuubaa ba nu jéggal ko nga xam ni lu mu am ci kaw suuf it moom Baye Ass Beye góor yàlla julli mayu ko woor mayu ko natt asaka mayu ko dem màkk mayu ko déedéet jëli kurus di sikkar tur yàlla ki laay asam mayu ko lenn doogu moo ko may li mu am cëram bu rëy bi mooy bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal moo ko may cëram bu rëy moom Ass Beye góor yàlla rumbux nag fa mu jugee dinaa ko wax ndax dafa wax ni àdduna bépp man képp maa ci yëngu 2 heures jëm jàpp 4 heures du matin ak jërëjëf Sëriñ Tuubaa xamal ma ni ma mokkal naa ko rumbux ak ay jërëjëfe Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon jëmm joo xam ni toute sa vie da koo liggéey Sëriñ Tuubaa nga xam ni wax na ma ni ma seex yi Sëriñ Tuubaa yi de ku ci nekk ba mu la wàccee dangaa seex waaye man bu damay liggéey ba mu wàcc ma dem wuti keneen xamal ma ni ma ba ma fekkoon jëmee Sëriñ Tuubaa kenn du ma ëpp aw lu mu duy ndax maa ngi gën a yàgg dënn gën a fes ak mandi ma ne ko kon boo ko fekkoon ma fekke naa ko la ma wax ni ma sax fekke naa ko waaye boobu Sëriñ Tuubaa damaa génni wut waaw xamal ma ni ma it ni ma bi nga xam ni sama maam ma ngay ngóone moo ngi jàng toll ci jàng alifun baa un nee na boobu maa ngi koy dégg Baye Ass Beye góor yàlla moom wax lii nga xam ni ba tey moom sëriñ bi doon la jëmm joo xamante ni si daa jël dundam gépp da koy jox Sëriñ Tuubaa te loolu ku ne xam na ne bu ci amee cëram bu rëy bi war nañ ko mën a gëm tey war nañ ko mën a nangu ndax Baye Mbaye Seck Mboro wax na ma ni ma Sëriñ Asan Salaam bu Njaareem moo ni ko bi ma demee àjjana fekk fa Sëriñ Tuubaa toog ak murit saadixi di leen xel ataay ju weex nee na ko fekk naa fa tubaab ba ko mayoon ndox mu jàpp ca bato ba nga xam ne ba tey Baye Mbaye Seck doon bokk ci doomi xolu sëriñ bi nee na bés toog naa ak sëriñ bi ba mu yàgg mu mel ne lu gëm mu ñu fes newutu fa jekk-jekk di kaat man ko foo demoon salaam mu ni ma damaa demoon àjjana iliin fekk naa fi Sëriñ Tuubaa toog ak buur sin ko ma doofen Juuf Sëriñ Tuubaa solo ko mantu or buur sin kontaan bay fecc Sëriñ Tuubaa ni ko toogal fii seeni teggin amul fecc àjjana la ni ko nag fecc safara la am kuy def tànk boo yëkkati teg ko ci xal buur sin ni ko Mbàkke damaa yaakaaroon ni taax bu mu toll nii ak lu mel nii dama ko musa am fii ma ne Sëriñ Tuubaa ni ko yaa ko may sa bopp ngir keroog gàcce ga delloo mbaaxaan keroog fa Daaru Marnaan nga xam ni kon liggéey Sëriñ Tuubaa ëpp na loola sax nag ndegam buur suñ ko ba Ndofène Diouf ak tubaab boobee nga xam ne benn jëf képp nga xam buur daa seede képp tubaab may ko ndox képp ñoo am ci bu rëy ba waxuma laaj nag Ass Beye góor yàlla rumbux mi nga xam ni dundam gépp da koo jox Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon jëm joo xam ni daa làqu ba dem wax na ma ni ma te si Abdou Khadre Mbacké
wax na ma ne bu fi bàyyi ko laataa muy dem wax naa ko ñëwaat la ne damaa nuyu loxo yi bañ man leen kii day faatu bon xam naa day dem ni ma alaaji Bara Fulu Mbàkke bi ma toogee moom xam naa day dem Modou Gueye Mboub nee na ma 2007 la leen gis moom ak Aline Ngom sama baay yooyu ni leen kaay ma wax leen mbir neen Sëñ Saliou Mbàkke ak ruuxam damaa tànn day dem Modou Gueye Mboub nee na ma fukki fan ak juróom lañ ci teg Serigne Salih wuy ji borom nga xam ne man mii dama nekkee tout tànk maa ngi fàttaliku danaa toog ba mu yàgg daal ne sama lay papa di toog ba mu yàgg mu naan sànq de damaa romb ci armée yi maa ngi dégg ay jëng koo xam ne dañ koy mbugal nga xam ne jëmm la joo xam ne waxam doon wax rii na loolu waaye nag waxi gurjal la wax dëgg fa yàlla nit ñi bu fekkee sa maqaam sa daraja àggul foofu doo da nga naan waxi dof lay wax waaye yow waxul waxi dof waaye sa maqaam mu àggul foofu nga xam ne boo ko laajee ni ko aas yow xiyaam de xam naa ne di nga war di nga bokk ci ñi ràmb mu yow xiyaam dañ may yeew nee malayka dañ may yeewu fii ki yeewu fii ñu téye man ko ngir lan mu ni parce que xam na ni bu ma bàyyee lu ma romb dugg àjjana xamal may ni ma ca bés booba junj ma ni ma yaay Sidna Jibril ni ma nag bësañ ci bés yi fii ci bés suñu borom dina wax ak yow buñ la waxee aas bay dugg na kàmb yàlla yëg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko ba tey ci mujj dundam moom bayaas wax na ma ni ma démb suñ ci waa ñëwaat na fi dugg ci sama jëmm ji ma dugg ci jëmmam ni ma nag jamono ji may wax ak yow sama digg ak Sëriñ Tuubaa amatul intermédiaire bayaas bay gur yàlla rumbux mu ma wax loola xamal may ni ma Sidna Jibril man de bu ma teeloon a feeñ ni ma sama kër kenn du fi xëj daal di ma daan may jum daal di ma nag xëy na ñu bàyyi ma dem ma toog fi di moins ni ma xëy na ñu bàyyi ma toog fi nga xam ni wax na ma ni ma lii ma am dama koo liggéey waaw ci dooree nag ci ay maamam ndax maamam ma bay ngóone as nee na ma jóge nañ foofu bu ñooxul jëm xumaat bi fekk Sëñ Tuubaa ci lay mbaraakis jëm yoroon nee nañ bañ dem ci yor wa ñëpp a sonn xiif ku ci nekk tibb nga sa cere ja nga yoroon lekk ngir xiif waaye sama ma bay ngóone nee na man dumay Sëñ Tuubaa des ndox la jël da ko ci jàngi di ko lekk ñu wax nag lii ma am dama ko liggéey nga xam ne si liggéey na Sëñ Mbàkke Madina ba mu wàcc ko mu liggéey sañ si di xëy ba mu wàcc ko liggéey Sëñ Baara Jenn ba mu wàcc ko nga xam Sëñ Baara Jenn as nee na saa bàyyi ni ko te booba yàgg na de booba kenn demul baaxee mun ko biig Sëñ Baara Jenn fëgg na ma ni ma kaay téema sa bagage ma dem baaxee ndax armée njëkkee daa xat nga xam Sëñ Baara Jenn moo ko njëkk a wax ni ko aas sa dagg-dagg bii sa tànk bii nga xam ne dagg na xaret Badar ba ni ko bu yomal xiyaamee bu waa Badar ñu génnee seen tànk naan la xet noonu sa tànk bii di mel waaw nga xam ne Sëñ Baara daan na wax ni bu ma amoon bu ma tolloon nag aas bay doole liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi kenn du ma ca man waaw nga xam ni si bayaas dundam gépp da koo liggéey Sëñ Tuubaa ak CICA Cheikh Nadif Diène neewoon na ko aas lépp lu sukk jébbalu ci man Sëñ Sidi xëy ci man waaye lépp lu sukk jébbalu Sëñ Sidi xëy yaa ci man waaye nag dinaa la feeñal ci àdduna bépp ba ñu xam la mooy tey jii feeñal ji ñu ko feeñal ndax dama bëgg ngeen xam ni moom jëmmam sama diggante moom yàlla la ndax ba mu gis Sëñ Tuubaa altine bés ba dellu si ba altine ba dellu si ca la bayaas bay góor yàlla rumbux wàcc ab liggéey nga xam ni bés booba ca fajar ga la dem ci jumaa ji jàkkee ñuuxul ñi leen damaa Sëñ Tuubaa damaa gane si bii dama bëgg ngeen waxal ma ko ci jërëjëf jàkka ji ne mu loolu antuwut ndeysaan mu dem ci néegam toog di xaar man sama jëmm ma ne ñokket jëmm ji ni wax Baye Cheikh sama xarit la ma nga Italie ni ma demal nga jël ab mat laa nga yóbbu ma ko bayaas bay góor yàlla bi ma koy jël sama benn rakk bi ñuy wax maam Cheikh laa woo ni ko damaa bëgg tey jii yow sa jëmi bopp nga ñëw caméra ma ndax lii may def damaa ñor te boobu man xamul lu xew nga xam ni kon suñu borom moo namoon la aas bay góor yàlla rumbux doon sàkku ca ñuuxul googu antuut la ni ko xaaral ma indi la jëmm joo xam ne bu waxee àdduna bépp dañ ko dégg moom bayaas bay góor yàlla bu ma dikkee nag ca la ma waxee ni ma Sëñ Tuubaa damaa gane si am na lu ma wax waaye la ma ko wax nag xamaa moo nekkoon amaana moo nekkoon dem gii rek mun du ma ko wax nga xam sëriñam ba waxal na ma ko neen na ma ba ma la gisee ngay def ak as vidéo mu ni Sëñ Tuubaa da koo feeñu laal leen bu fekkee li ñuy wax dëgg la léegi mu faatu la Sëñ Tuubaa kat képp kuy murit boo dëggalee dana la gane si nga xam ni moom aas ba ko Sëñ Baara waxee loola ni ko ndax xam nga ñëwoon ca Badar nee na Cheikh Fall sëfëram bi moo ko ne ko waaw neen damaa doon a feeñal te aas guddik Badar mooy guddi gi njëkk ci bàmmeelam 17e jour waaye li ci gën a yéeme mooy aas numéro tableau bi képp G51 56 bi ma arrêté en français moo ngi taxay chiffre 17 te xaret Badar ku ne xam ne 17e jour la woon wàcc bi liggéey altine ca fajar waaw nga xam ne waajal na boppam ñu ne altine moom lënd Tuubaa laa jëm liggéeyam ba néeg bi nag commencé na liggéey ba commencé na dañ ko yëkkati dañ ko defar ba àdduna bépp jot ci daanaka lépp deg na
incha allahu rabbi dañ ko defar ba mu taaru lool incha allahu rabbi liggéey bi xam naa ne samedi wala altine dañ ko commencé képp ku ci bëgg barkeelu it ci doole ci kattan ak ci maa doon boo ñëwee ñuuxul altine incha allah dañ commencé liggéey bi néeg bâche boobu dañu bëgg mel ni